xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ca Louga histoire bu doy waar moo fa daal di xew papa ji di expliquer naka la jotee ak doomam Mamadou Niang moom mii nag mën nañ wax ni mën na kontaan lool ginnaaw bi nga xamee ni papam daal nay désisté wu ci ab dossier boo xam ne doxoon nañ seen diggante papam di yoo ci turu Seyña moom Mamadou Niang mii nag daanañ ko mujjee tëj daal juróom benn weeri kaso yoo xam ni suur si lay doon. avocat am bii di Sidi Seck nag war naa soulagé wu lool ginnaaw bi nga xam procureur bi daal di nay appliqué li nga xam ne moo di loi bi daal di plaider li ñuy wax bienfaisance assurant que son client avait compris la leçon Mamadou Niang nag dañ ko jugé woon ca tribunal de grande instance de Louga ñu ko doon toppee dóor nit ba gaañ ko ci ak tayeef ba mu indi sax li nga xam ne moo di ñàkk mën a liggéey muy incapacité di travailler muy ITT de 21 jours. moom mi nag daal plaidé woon na non coupable daal ni daal mbir moom mi nag moom def ko ginnaaw na compte rendu bi nga xam ne ab audience daan na koy am journal L'Observateur li mu xam ne ni mooy Mamadou Niang dafa wax ni sama papa daal daf ma bëggoon a dóor ak benn bant mu ni nag dama baare boobu lépp bant daal ci la ab loxoom daal di damm ci la jëlee ab damm mu ni bëgg mu ko woon a gaañ nag mais daal mënu mu woon a ñàkk nag aar sama bopp loolu nag la daal di waat devant la barre. loolu yi journal moo ko xam ne ba tey le quotidien groupe Futurs Médias daal di xam ne ni juge bi nag dafa considérer explication boobee comme lu légère ginnaaw ba nag li muy déglu papa ji mu ni li nga xam ne nag moo nekk daal sama diggante ak sama doom du lenn lu dul histoire terrain moom Seyña mooy wax lii. explication yi nga xam ne papaam daal na koy joxe mu ni man mi nag maa jëloon dogal daal di jox ku nekk ci samay doom ab terrain. muy nag ginnaaw bi ma ko waxee moom mii nag daal damaa wax daal ni dafay jël ñetti terrain yëpp daal koy boole man nag ma daal di bañ parce que damaa bëggoon daal sama doom yëpp daal di tolloo ma traité leen équitablement waaye nag li ma bett ci mbir mi mooy Mamadou dafa commencé di clôturer kër gi maanaam daal di ko tabax di wërale terrain yi nga xam ni moom la ñu waroon a jox ñi nga xam ne nag ñooy kilifa yi nekk ci village bi daal di intervenir ngir mu dellusiwaat ci li nga xam ni moo di des meilleurs sentiments waaye nag dafa bàyyi benn guddi daal. ma daal di koy bett ci terrain nag mu fay def li nga xam ne moo di saafara muy ay potion mystique ci li nga xam ne moo di ruqu terrain bi ginnaaw nag bi nga xam ne daal naa koy tere loolu muy def daal ci la ma dóoree nag ab bant ci loolu lii laa daanoo sama loxo daal di damm mbir moomee nekkoon après loolu yi mooy li nga xam ne papaam daal nag koy giiñ moom nag bi ñu ko laajee ba tey dafa maintenir position am di wax ni daal deful dara. waaye li tax nag mbir mi sedd ci moom mooy papa moom moo désisté wu daal di retiré li nga xam ne mooy di ab plainteem loolu moo tax kon ñu daal di koy tëj 6 mois avec sursis. migration circulaire bi nga xam ni mi ngi am entre Sénégal et l'Espagne plus de 800 demandes de candidats moom nañu traité ci Sédhiou mu ne daal ci bureau d'accueil d'orientation et de suivi di BAOS de Sédhiou site mu ni 800 demandes de candidature d'immigration circulaire daan nañ am entre le Sénégal et l'Espagne. ñooñu ñu ne daal daan leen traité lu toll ci 800 personnes responsable bii di Yaya Diémé moom moo ko xamle mu ne initiative bi nag du dara rek lu yombal li nga xam ne moo di migration circulaire boobee. ba tey moom responsable BOAS boobee daal muy wax daal ci jeunes yi nga xam ñoo nekk ca région boobee ñu ngi daj ay jafe-jafe yu métti ngir am li ñuy wax casier judiciaire ci tribunal yi moom monsieur Diém ba tey mi ngi fàttali daal lundi ba mardi jeunes yi daan nañu ñëw en masse maanaam daan nañu ñëw nekk mbooloo mu takku lool. ngir daal di nag présenté wu foofee ngir mën a am li nga xam ni moo di ngir mën a def li nga xam moo di seen ay dépôt neen daal métti gi métti lépp nag teewul jeune daal nañuy ñëw ngir mën a def li nga xam ni moo di seen ay dépôt. professeur Moussa Seydi victime de cybercriminel moom professeur Moussa Seydi nag ñëpp xam nañ ko turam gënoon naa siiw sax ci jamonoy Covid 19 ba ngir taxawaay bu am solo boo xam ne amoon na ko fi ak ay sorties yu am solo yu mu doon def. moom mii nag victime la dañ koo attaqué ñi ko def ñooy les cybercriminels ñi nga xam ni dañuy jaar ci wàllum réseaux sociaux yi ngir attaqué sa ay mbir le professeur Moussa Diop a été victime mooy Moussa Diop de cybercriminels les ko ñoom ñoo xam ne loolu jeudi 30 janvier journal bi mi ngi wax ni daal spécialiste daal ñoo utilisé ngir traiter ay maanaam ngir attirer ay personnes maanaam turam daal dañ koo jëfandikoo ngir indi ay nit maanaam jëfandikoo turam ci loo xam ni ci ak luubal la ngir indi ay nit di leen jaay ay médicaments ak di leen proposer mbirum avortement maanaam yàq ëmb ak di leen
proposer ay médicaments yoo xam ni ay produits yu bon la moom Moussa Seydi mii nag nekk ab professeur nekk chef de service maladie infectieuse et tropicale ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar moom mii la ñuy def loolu daal jëfandikoo turam te jaay ay garab yoo xam ne ngir yàq ëmb la ak ay mbir yu bon a bon patron bu daaf mi ngi indi ay leeral ci délivrance yi nga xam ne ñu ngi koy def ci passeport yi ak carte d'identité nationale yi maam joxe gi nga xam ne ñu ngi koy joxe ay passeport ak les cartes d'identité nationale ab campagne exceptionnelle boo xam ne dañ koy def ngir joxe ay passeport ak carte nationale d'identité daan nañ koy lancé mercredi 29 ba vendredi 31 janvier 2025 directeur bi nga xam mooy directeur de l'autonomisation des fichiers Ibrahima Dieng daan nañ indi ay leeral ci mbir moom yi naka la demee moom monsieur Dieng mi nga xam ne daal ñi nga xam nag ñooy demandé boobu li mbir dañoo war a fay quittance pour le passeport waaye tam fay timbre bu toll ci 10 millions francs CFA pour les cartes d'identité nationales audition dans le fond Lat Diop daan nañ koy jëlee ci Rebeuss sodi bi ngir daal di koy diglu ab jugement amalu nu mel Lat Diop moom mii nag daal tey jii ci jeudi bii lañ ko jëlee cellule am ci Rebeuss 30 janvier pour daal di koy diglu ci mbir moomee l'audition bi nag waroon na am tey jii 10 ténor di baro waroon ko fekkee mu nekk ñu nekk ay avocat am ki nga xam ne moo fi nekkoon ministre des sports ci jamonoy Macky Sall dañ koy toppee détournement de deniers publics extorsion de fonds et blanchiment de capitaux des charges qui portant sur un montant estimé à 8 milliards de francs CFA mu nekk ay charges yoo xam ne daal ñu ngi tegu ci ndoddam jëm nag ci ab somme bu toll ci 8 milliards de francs CFA mu nekk nag ay accusations yoo xam ne ba tey moom mii nangoogul benn yoon ni daal moom moo ko def dañuy tëjee ci international bi ca Suède ku ñuy wax Salwan Momika moom mii nag ak nit la goo xam ne dañ koo xam ci lakk goo xam ne lakkoon nag ab kaamel alxuraan moom mii la ñu faat bakkanam daal di koy def par balle moom Salwan Momika nit ñi daal di koy xam ci ay action yu muy def di profaner li nga xam ne moo di alxuraan daan nañ ko yoree ci appartement bu nekk ca Stockholm ca Suède mbir mi nag mi ngi xew mercredi ci guddi li nga xam ne média public daan nañ koy xamle nee na sax mbir moomee daal xëy na am na sax ab vidéo bu jaar ci réseaux sociaux yooyu noonu moom mi ay atam mi ngi toll ci 38 ans ñu ngi découverte li nga xam ne moo di ab néewam ca kër ga mu dëkk nekk ca Södertälje nekk ci Balinge bu Stockholm comme niñ ko waxee seen public bii di SVT daal di wax ne daal police bu Stockholm ñoom ñi nag ñu wax ne daal ginnaaw bi nga xam ne daal nañ koy dóor bal mu daal di blessé ci lañ ko yóbbu nag ca urgence ci hôpital waaye ginnaaw ba nag ci lañ wax ne daal dafa ñàkk bakkanam enquête bi nag jamono ji kon mi ngi en cours autorité danois tamit ñoom ñi nag daal leen notifié meurtre boobee nga xam ne Salwan Momika daan nañ koy fàtt ba tey lenn ci médias yi nee nañ loolu yi am na ay vidéo yoo xam ne capturé nañ ko ci réseaux sociaux yi moom mii nag mi ngi juddoo fa ñuy wax Irak moom Salwan Momika daan nay rejoindre wala sax daan nay dem Suède ci atum 2018 ngir am ab permis de séjour temporaire ci 2021 nag ginnaaw ba ci lañ wax ni daal ci la njëkk a organisé ab autodafé des croix maanaam ab manifestation daal dañ koy amal di dal ci kaw li nga xam mooy alxuraan mu def ko en public ci réew moomee ci atum 2023 ci août moom mii nag daan nañ koy renvoyé ci ab jugement pour agitation contre un groupe ethnique à 4 reprises maanaam daal ngir dal goo xam ne da koy dal ci kaw benn groupe ethnique ñeenti yoon aux côtés de Salwan Najim l'office national suédois aussi des migrations daal di woon nay annulé wala sax dakkal ab permis de séjour bu kookee ngir nag ay information yu baaxul yoo xam daf koo joxe woon ginnaaw bi ñuy def demande d'asile ca mars ba nga xam ni mooy année bi ko jiitu moom mii nag arrêté woon nañ ko ca Norvège ginnaaw ba daal koy expulsé ca Suède ginnaaw ay actes yoo xam daal koy def daal di taal alxuraan loolu nag daal di provoqué woon ay réaction yu bëree bëri ci jullit ñëpp ay manifestation daal dinay am ay attaques sax doon nañ am ay mbir yu bëree bëri daal yoo xam ne am na ba ay crise diplomatique sax daal ci amoon ginnaaw bi nga xam ne ni daal nay def boobale mbir loolu yi nag nekk mbir boo xam ne Danemark sax dafa adopté woon ci législation boo xam ne nag dafay interdire ñuy autodafé li nga xam ne moo di alxuraan ci lieu public yi te loolu lii li ko waraloon jëmmoon ji bokkoon na ci kon moom mi ne kon mën nañu wax ni faat nañ ba kanam ci ak fàttali nag lii sax xibaar bi bokk ci waaye loolu yi yàgg na di am ci àdduna parce que am na ku ñuy wax Salman Rushdie koo xam ne tamit amoon na ay jafe-jafe yu mel nii ginnaaw bi mu génnee daal ni alxuraan dafa am ay aaya yoo xam ni ce sont des versets sataniques maanaam ay aaya yoo xam ni seytaane moom moo ko dugal ci alxuraan ba loolu itam indi woon coow lu rëy rëy ba ki nga xam ni ab libanais la moom moo ko dóoroon bal waaye moom yàlla dafa dogaloon mujjul génn àdduna ba loolu yi indi woon coow lu rëy rëy di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD di leen ñaanal ngeen abonné suñu chaîne YouTube activé cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf